ah bu mag bi. waaw kii la boo la moo gudd bu def salade ak def soow. moom nii ngay ñëw. Fatou may ko tuuti. ba léegi nag mbokk yi di seetaan seen chaîne Touba Mbella TV ñu ngi nekk nag ci waajal li nga xamante ne mooy benn yi jëm kër seen Cheikh Mbacke Mahmadan macha allah gis ngeen sànq añ yi fi mu nekk nii nag ñoo ngi toll ci li nga xamante ne moom mooy reer yi xéewal yi tey moom séeréer bu ñëw Touba Mbella rek sa xol dina sedd guy ndax soldat Sëñ Touba Alaaji Malick Ndiaye macha allah dellooti na buum ca mboy mbay ga ñu ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye nag wolof Ndiaye nee na wala tubaab Ndiaye derrière chaque grand homme rek ñaay une grande dame la grande dame nag mooy aji yeeg saala way de sa coroma jigéen macha allah ànd ak jigéen yu baax nag ñu def liggéey bu am solo lii ngeen gis yëpp nag sang bi lañ koy jox seen Cheikh Mbacke Mahmadan ci bés bu rëy bi ne woon naa la da ngeen doon wax bés bi kenn day ñëw ma leen bés bi agsi na ba pare lii nag computer yi la sama mbokku séeréer yi kontaan nañ macha allah wala lii yëpp baax ngay bernde yi war a jëm kër seen Cheikh Mbacke Mahmadan soos yaa ngi noonu macha allah rabbi ndawal yaa ngi noonu ginaar bi moom kokorikoog jooye na bi macha allah rabbi ginaar yaa ngi noonu lii yëpp nag fas yéene dem kër seen Cheikh Mbacke Mahmadan mu jëlal leen xasida nag tegal leen ko ci kaw ngeen xool lii nga xamante ni nag mooy li fi am ñu dem. Adja maa ngi lay ziar. delloo ziar. lan nga ma mën a wax tey ci bés bi ak lii nga xamante ni moom ngeen nekk nii di ko waajal. xanaa waajal lépp rek ngir sëñ bi rek. lépp nag di soldaaru sëriñ Touba bi di soldaaru sëriñ Cheikh bi. bëgg sëñ Cheikh tey malewu koog dara. bëgg ay mbokkam nag laata muy bëgg sëriñ bi. fonk ay mbokkam fonk ay waajuram. lu mu mën ren rek yàlla na ko mën déwén. am na cër am na respect xam na kuy doomu aadama. kon dañuy boole sant ak ngërëm. luñ def ci bis bi rek xeeb nañ ko. su amoon àddina ak ci biiram def lu raw rek tàmbali bi la rek ñaan yàlla rek yal nañ ko fekk ay ay ati at ñu gën koo mën te kenn bañ koo wuute ci barke Seydina Muhammad. yow lan la soldaar nga waaw lan la soldaar nga man yaayu soldaar laa tantaam laa tantaam nga waaw maa yaay ma bokk ndey macha allah mu yëkkati ma nag teg ma ca kaw xeebu ma cofu ma lu ma def neex na ko lu ma wax neex na ko fi mu teg ay waajuram ca kaw ca kanam rek te ku fonk sa waajur rek doon naa lu mu am ren rek dana ko am déwén ngir bëgg ay waajur. soxna Aliou Dieng Sall rek dafa mel ni moom kooku moom mooy jàmbaari fàkk kër gi. waaw kooku moom daa ñëw rek defaraat kër gi. redressé waat ñëpp. boole xare yi ku yar ay nit ba yar ay ginaar ak xar kooku kenn du yow. kii gàcce ngaa laam dafa bëgg Malick ba bëgg lu takk ci Malick. yemalewu ko dara boo bëggee gis aji Dieng kanamam sens rek tuddal Malick te waxoo ci moom lu baax jël na ñëpp nag boole ñëpp yaatal ñëpp jël nag yaayi Malick teg ko ca kaw yëkkati ko nag teg ko foo xam ne kenn tegu ko fa woon. sànq sax maire bi mi ngi koy gërëm lu mu wax rek am na lu mu denc ci ginnaaw. dama kaa jël bay dem mu woowaat ma. lu mu wax am na lu denc ci ginnaaw ndax aji dafay def li gën a raar ci àdduna. mooy woo sa jëkkër ba mu ñëw mën a ko jàppaleel say rakk. kenn dafa bu ma yàqal. est-ce que waxal. bu ma dagg kenn du la yàqal. non bu ma dagg bu ma yow kenn du la dagg waxal. waaw day témoin man li may wax. waaw lu ma leer la. waaw. romb naa juróom benn fukki at dootuma fenal kenn. wallaay su ko defutoon kenn du ko wax. waaye day woo ay jëkkëram ba mu ñëw. mu ne ko sarak day sëy béréb sàngam dara war na ci moom. bul xaar jëkkëram. kon aji mii kenn du moom. ndax aji ba muy sëy si beelu gii. dañ na ko woon du fi toog ndax ko nekk tubaab lañ ko may. caabi lay yor di ko. wallaay ndeysaan. caabi lay yor di ko wëndeel. waaw. ma ne jàkk aji ne ko aji. mu ne ma am na ko ca àll ba nga jëm. mu ne ma lijjantiwuma àll. Malick laay lijjanti fu Malick ne ma fekk ko. damay sëy moom te yàlla tax. te boobu ba tey mi ngi sëy te yàlla tax. xoolul seetut lijjantiwul lu dut lu baax. ci lay xëy ci lay gont. aywaay kontaan ci lay xëy ci lay gont. day toog ba mu yàgg mu ne ma carte téléphone. tanta ma ne ko waaw mu ne ma Malick gis nga laa yónnee xaalis. te xam koo xam ne mag mu dem na ba dellusi. waaw xam nga ne xaalis rek la bëgg. wallaay ndeysaan. ma ne ko Malick barki démb mu ne ah tante dangay wax rek. wallaay te bu woowatee wax ma loolu ci suba bi. wallaay bu guddee Malick wéer
man barki dem noonu la ma defal. kon jeex na taal. ndax maa la yónnee na ma ne ko déedéet mu ne maa la yónnee. aji rek. yàlla na fi yàgg te yàlla nga yàgg seen jeex. turu jabar ji. ñun aji la ñuy wër. waaw loo ci wax suba. Man nag maa nekk fii nag nekk lawbe soldaar nag nekk lawbe Aji Dieng. Touba Mbella yaatu na lool waaye Aji Dieng man dama kaa bëgg sama xol. bëgg soldaar nii ci sama xol. fekkee tey ne doomu lawbe laa rek te lu ma ñaan lu nekk mu am. wut na suñu Touba Mbacke balaa weer de si déwén yéen a ko séddale Cheikh Sall. si barke Cheikh Massamba borom bis bii. waaw ndax moom dafa jël sëñ Cheikh rek ci ngoom ko te du ko bokk ak kenn macha allah. yaa jël ku mu ta jël nag. jël ku jërë jël wóor na Serigne Touba Mbacke ca kaw ca kanam rek. ci lu baax rek Malick ca kaw ca kanam. barki démb la sama doom feebar fii Aji Dieng moo ne ko doomu Binta dafa feebar wóor na Serigne Touba ay këyit yu bari la ma yóbban. billaay wallaay. te maa ngi fee ñu ma bokkal ndey ak baay. te lépp Malick la. ca kaw ca kanam rek Ndiaye. waaw yaa ngi tiim lan nag loo tiim nii. lii maa ngi tiim nen. waaw. ak limon. mbokk. maris. waaw. aywa fas yéene defar ba mu baax. lawbe bi naam wañ naaw jum naam gajaga. naam sow. naam sow. sow yaay. sow baay. sow bàjjen sow maam. ko bete ga. sow alaaji ba ca kër ga nag. waaw kontaan nañ ci yow. waaw kay. jërëjëf. macha Adja na nga allah. def. nekk yi tey. mbaa yaa ngi ci jàmm. xaaral ma def nii windeelu ñëw aji may ma. may ma tuuti. loo ma mën a wax tey ci bés bi. tàllal làmb bi. waaw. loo ma ci mën a wax tey. waaw. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar waa kër gi ñëpp ñun moom ñooy taali say dañoo bokk Namkar man ak laa taali say Abdou Karim Malick ëmbati ko dégg suñu jëw lépp suñu lépp Malick nee naa ñun amuñu fayam waaw ñun lu mu woote ci bu ne ñu ñoo ngi fa waaw Malick lu mu woote ci lu ne ñun ñoo ngi fi waaw Malick amuñu fayam kenn la ci parce que Serigne Touba gisam bi chaque année da koy def ñu ko koy ñaanal chaque jour mu yokk ca kaw ca kanam waaw ñun waa daayira bi amuñu fayu Malick waaw ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm amiin waay. kenn la ci ñun daal saa su ne ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam rek ca kaw ca kanam ca ci lu kaw baax. ca kanam rek barke Serigne Touba ndeysaan. suñu jëwriñ bi ndeysaan. Adja na nga def. kan mooy kan moom mooy aji be. aji be na nga def. Aji Mbène de moo ngi nii rek. waaw loo mën a wax tey ci bés bi aji. bés bi de li ma si mën a wax wax dafa yàlla mënu ma see wax lu bari ndax borom bis bi dafa woote lu baax kon loo si mën a wax ci lu baax rek da ngay sonn waaye moom lu waay di wax ci moom ci lu baax da ngay sonn mais du jeex nañ ko ñaanal rek yàlla guddal fanam wéral ay cëram li mu bëgg ci yoonu Serigne Touba moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. amiin waay. amiin waay aji Mbène kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. bagage yaa ngi noonu. macha allah. soxna aji ngi nii. moom soldat soxna aji. soxna aji na nga def waay. sëñ Malick. sañ seeti nga de. macha allah. dañuy sant moom. waaw woo ma ne ko après maa ngi lay jël dégg nga balaa ngay jàpp. am. jaajëf mbokk yi doon seetaan chaîne Touba Mbella TV gis ngeen tey lii moo fi am muy reer yi nga xamante ni moom la ñuy yóbbu ci ki nga xamante ni moom mooy sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan nekk koo xamante ni Malick Ndiaye borom Bamba Imo fàtte leen ni Bamba Imo yi buñ ko waxee dañuy wax Bamba Déco Bamba Déco nag seen xam-xam dafa màcc loolu jëm ci décoration ak li nga xamante ni mooy ASS mu jëm ci sécurité
xam ngeen ni Touba Mbella TV moom dafa mujjee ñëw mujjee juddu waaye yooyu yëpp tey Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba bi mi ngi koy piloté ak àndandoo ak yéen seen chaîne Touba Mbella TV kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ci kanam tuuti incha allah ci tànt bu rëy bi waaye balaa boobu am na déclaration boo xamante ni soldat dina ko def am ni mu ci àndal ndax tey jii guddi gi yëpp dañ leen ko bëgg defal live en direct ci biir chaîne bi ngeen seetaan ko kon nag gars yi dañuy wax sëñ Touba amul morom allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim kon ci kanam tuuti incha allah